talaata jële passé moo doon 24 décembre 24 décembre ci li ñuy compter ñoom dañuy wax ne mooy juddub yonent yàlla Isaa waaye kon dafa mel ni 31 bi mooy tur wi waaye nag muy Isaa muy Muusa muy Suleymaan mun ku mën doon yonent yàlla Muhammad koo mën di sant ñu ne sant xaaj sant ñett la sant bi jaam bi di samp boppam ak bi mu sant moromam ak bi muy sant keneen ku mu sant rek dafay dellu ci yàlla waaye ñoom ñëpp lu ñu def rek dafay dellu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ñoom ay jëw dina moom moo leen ebaloon ñu ñëw fii kon dafa mel ni ñi ngi commencé compte at mu bees mu tolloog ñaari yoon te muy ñuy dugg ci weeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñaan képp koo xam ne teew nga fii wala képp koo xam ne def nga ci tànk bu dee ay na ju rafet sax yàlla nañ ko luñ fi am ci teraanga yàlla nga ko gis ci sa bopp ak sa yëngatu ak sa dal yàlla na doon jàmm sotteeku ci Sénégal jàmm rek moo fi xaj ndax nit nañ yoo xam ne ni ci jàmm ñun amuñ urus amuñ pétrole li ñu waaye li ñu amoon li nga xam ne kenn ñeewuñ ci benn réew mooy jàmm rek jàmm jooju yàlla na ko yàlla saxal li ko commencé yàlla rus naa maye teraanga ci barab ba pare di ko jëlaat Sénégal gi nga xam ne ba muy Sénégal ba léegi jàmm ak salaam rek moo fi nekk ba tax moo tax lu kenn am fukk bokk ko moo tax dara yi tiit yi ngay gis ci télévision bi muy lakk yeeg safara yeeg rayante beeg attentat beeg ku nekk di ak ñàkk sécurité bi yëpp loolu yàlla ànd na ci Sénégal dara wala lu may barke yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne góor yi yàlla yooyu ji nañ ko ci njaboot gi ba nga xam ne moom ci lañ nekkoon ci la ñu bàyyi yàlla nañ continuer loolu bañ leen di oyee ci seen yàlla na yàlla def jàmm yàlla na yàlla yokk teraanga ñu ngi dugg weeru yonentu yàlla Muhammad feeg ñaari fan tam ñu ngi jublu ziyaara bi nga xam ne dañ ko tàmm di ko defal Mawlana Cheikh Ibrahim ca Medina Kaolack bisab tey bii ti li ñuy wax mooy bisab àllarbay kare la Baye daana wax ne xaw ma bu dul kare waaye bii kare la ndax ci la yonent bi feebaree feebaram bi nga xam ne ñetti fan la ci am ak fukki fan ak ñaar ca weer wee muy fukki fan ak ñeent mu daal di uy ji boromam waaye ñun ñi ngi jottandiku ci Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne su fekkee ne moom moo wax ne ci guddi yu mel nii moo daan wax ne kenn mënta dem ci yàlla lu may ci bunta bi yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye bunta bi yonentu yàlla Muhammad mi ngi ci jaam bu xeebu bi kon alhamdulilah kon ñun dañoo mujj a ñëw waaye ñoo jiitu ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiitoon ni nga xam ne noonu la suñ sang yi muy yonentu yàlla Muhammad mu mujj a ñëw waaye moo indi lépp moo tax ñun bàyyi nañu fi ñuy xeet woowu nga xam ne ñoom la alquran di wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yéen ay gën ci xeet yi nga xam ne yàlla bindal na ko doomu aadama yi lu ko waral nag mooy taamuruna bil maarufi wa tanhawna anil munkari mooy di santaane lu baax di ko jëf lii nii moom mooy tànki Mawlana Cheikh Ibrahim moo doon wax léegi arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala kër ji yëpp damay def exemple pour génération bi ñu xam yoon wi nga xam ne ci la ñuy aw kon yoon woowu la fi bàyyi awoon waaye ba léegi mi ngi fi ba léegi muqaddami bàyyi yaa ngi fi ku ci topp nga ci bàyyi yàlla ñu yàlla saxal ci boobu bañ leen di ujjee yàlla yàlla indi jàmm cheikh bi ak képp ku ko jàppale yàlla na la yàlla jàppale képp ku ko ay na teraanga yàlla teraanga jooju yàlla nga ko bokk moom teraanga moom mooy loo xam ne ñëpp xaj nañ ci waaye su fekkee ne soo amee mbokk mu baax mbokk ñëpp la waaye su dee safaan bi kenn du bëgg a doon mbokkam ay mbokkam sax duñu bëggal mbokkam kon nag yal na yàlla saxal teraanga jooju yal na yàlla indi jàmm yal na yàlla indi sécurité ci réew mi yal na yàlla indi koom-koom ba doomi Sénégal yi di wër di dugg ci géej gi di ut visa di rang fu nekk di ñuy jëggaane ki nga xam ne moom mooy teraanga muy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yàlla bi mu koy tagg def ne ko innaka la ala xuluqin azim jikko jooja mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yóbbuwul ko fenn nag daf ko fee bàyyi képp ku ci aw rek yaa ngi ci te loolu moom la Mawlana Cheikh Ibrahim jëlee woon ci baayam Mawlana Alxaaji Abdullah mu jëlee ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane silsile yi dañoo gudd kum neex nga ne
suñu la neexoon ngay compter naan diw ba ci Cheikh Ahmad Tidiane waaye bàyyi mu ne am na silsila boo xam ne moom la tuddee ceeni or bi mooy silsila zahabiya an Mawlana Cheikh Ibrahim an Cheikh Ahmad Tidiane an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ku ko am li ci des ci yow la su fi yëfi manqué ci ñun la waaye yàlla ubbil nañu buntu yooyu yàlla nañ ko muuroo yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne Sénégal daf leen di yëkkatikoo diinal islam daf leen di yëkkatikoo fayda bi daf leen di yëkkatikoo jàmm bëri fi sutura bëri fi xéewal gi bëri kër ji yëpp li fi nekk nañoo gëm ne doyut ñu rek ku ne bëgg koo jël bàyyi jees moo tax ñi xuloo ŋaayoo yëpp waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiisul qudsi ne àddina bi yëpp suñ dajee woon bëgg laa jëriñ li am ni bëtam melentaan te yàlla àndu ci kenn mënu laa jëriñ su àddina bi yëpp bëggoon a lor lu am ni kenn mënu laa lor moo tax yàlla mi nga xam ne moom mooy joxe mooy xañ ñun yàlla moom lañu am yàlla moom nag moo ne su ngeen bëggee sama ngërmaane topp leen yonent bi ñi ngi koy seedeloo ne ko toppam Mawlana Cheikh Ibrahima ngi ñi ngi koy seedeloo ne ay góor ak ay jigéen ay ndaw yoo xam ne seen dañoo bàyyi seen nawle yi ñenn ñaa nga ca dancine yi ñenn ñaa nga ca chorédra yi ñeneen ku nekk ca la nga la neex ñun ñu tànn yonent yàlla Muhammad def ko suñu sémbal yàlla bu yàlla tas yaakaar bi yàlla ngeen jëlee fi njëriñ boo xam ne su ngeen delloo ci seen kër kenn ku ne dana yëg ci boppam ak yëngatoom ak dalam ne jëlee na fi yokku ñi ngi wax jarew ak Cheikh Mamoun Issa ak képp ku ko dimbale ndax lu mu bëgg lu baax fekkoon moom kenn dañuy wax ne benn loxo du tàcc waaye kon nag loxo yi ko dimbale yépp ñu ngi leen di jàppale ñu ngi leen di fàttali loolu nga xam ne moom la Quraysh doon wax ndax àddina bi àddina su soppeeku da ngay soppeeku ànd ak moom bàyyi ba muy wax jëmeetu ansaaru diin defu ko woon pour loo xam ne dañ koy def Médina wala dañ koy tabaxee jumaa ja wala dañ koy yóbbu mandat yonent yàlla Muhammad waaye ci suñ bopp la jëm ñoom defal sa bopp waaw soo xamee ne li ngay def ci yëpp sa bopp la jëm da nga ci gën a góorgóorlu yàlla nañu yàlla saxal ci loolu yal na yàlla yokk xéewal yokk barke yi ba li ngeen sémb yëpp ngeen àggale ko dëgg lii tiitar bu rëy la yëkkati ko bu rëy la waaw nit ñëpp dem ku nekk da nga kullun wa laylaaw kenn ku ne yaa ngi sa soppe ñun ñu tànn yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ci jeexatale at mi def ci commencement yi at mi yàlla na doon barke yàlla na doon dimbale yàlla ñi ngi am fii doomi Cheikh Ahmad Tidiane yoo xam ne doomi Baye la doomi Cheikh Ahmad Tidiane loolu Baye rek moo ko am mu tudd Cheikh Ahmad Tidiane baayam di Seydi Omar mi nga xam ne moom moo boole Cheikh Ahmad Tidiane ak Baye après moom muy Cheikh Ahmad Tidiane di doomam nekk fii ñëw teew fii la fanaan ak ay jigéenam ñi ngi ñaan képp koo xam ne am nga éena jooju seetal leneen lu mu tuuti lu mu bëri nga génne ko nga éena jox ko Cheikh Ahmad Tidiane nga seet ndax moom mën naa fay wala mënta fay